السلام عليكم ورحمة الله. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. gannaaw buñ dënkee suñ bopp borom bi subhanahu wa taala ñuy ñaan yàlla may ñu wér ak wérle dollil ñu barketa nangul ñu suñ koor balillahi mawlaakum wa huwa xayrun nasirin. mbokki jullit yi yàlla baaxee nañu bakkan ba léegi ñu mën a am xiwal ab fekkee guddi gi gën ci guddi yi muy laylat al qadr. aadala buñ saxal ci Gambie Sénégal bu guddi gu màgg googu jotee ñuy faral di def cere ju bëri jullit ñi di ci xewlu. mbiram cere jooju na moo sababoon sama programme mu tey bi. Sénégal na tabaarakallahu nit ñuy suusalee seen cere man xaw ma ko waaye Gambie seen cere kitam doyuma ndax bëri na femme yoo xam ne mënuñoo siim ta baxuñ. àdduna bam daj Gambie ngay gis ku xenu ponkalu mboolam cere këpp ko si sujeeram ñeex naan da koy togg. cere juñ suusal laalu ko ba mu pare danañ ko togg ak ñeex bu ngeen mënta siim cere du ngeen def li ngeen xam baxee ñu ko ñun waa koo gi ko miin yenn yàq dugub la. cere joo xam ne fañ koy luural ak diw ba daanaka mën nga cee feey ñu ŋàppaaral taxaw fa naan léegi mun ngaa def reseñ su fekkee ne reseñ boobu noonu doyut nga saani si ñaari kudu sukur mu gën a saf. cere moom su safutee sukur rek du dee neex. fan ngeen mas a gisee cere ju ñu boole sukur mel ni nongo daara wu tardé reer. kenn waxul la ne laylatul qadri def ci cere farata la boo leen mënul cere ngeen def ceeb yéen loolu ngeen xam. cere kay ba muy doon cere da ngay def sa ndox mu doy teg ci taal bi feggal sa cere ci bool bu yaatu xaar ba ndox mi nigg nga xenu ne ko pëy ci cere ji ba ko mu toog rek nga daal di ràcc teg ko mu xaw a sedd fekk sa ñeex waa ngi waaj a pare. bu tombee gerte bëri nga def baase bu saf sànni ci ñebbe man ngaa def yoxos bu fekkee ñebbe ji fa lay doxatloo. man na moom ni nga téem a gënal ndax ku ci am waxambaane yu xaw a dëgër buñ sawaree dem ci xàll bi wuti dimb nga def ningati yu dijj teg ci diggi bool bi ku ko lekk xam li muy saf lan la. waaye cere ju mel ni lem teg ko muy bat-bati ñu koy labajee ay batañse diw ji di siit ñu ne fa naan bébé Hadi jox ma foofu noonu bool bu yaatu ma yeekal bànjala nga yóbbul ko léegi man kay yar na boo ma fa fekk. suma kët na moom ku fa indi yekk danaa ko jël ta ñaanal la waaye du tax ma man koo lekk. daaw bi kitimee sa xëllëg sa ma ànd ak Moodu Jee dem kët neene si la fekk ñu nga tuut cere ju bëri ci bunti këram ma waaxu xàgg ci biir dóor bunt bi Moodu Jee xëcc ma ne ma tee nga koo bañ a wax dara lu jëm ci mbiri cere ji. ma ne ko alaaji Moodu man li ma war danaa ko def gis lu ñaaw rafetal ko diine la. mu ñëw hubbi bunt bi ne ma nijaan jala mbaa jàmm ma ne ko cere ji nga jóor sa bunti kër sax yi ne ci di ko caxat-caxatee luy ndeyam mu ne ma xay sëriñ jala cere ji dee biig si guddi lu sakkan lañ si tooga macha allah xale yi lekk bi suur gannaaw gi buñ xëyee ma ne xaaral ma teg ko noonu si biti su ko defee xar yee béyi tamit mun see xiiwlu. ma ne ko xarab lan bu sa cere ji lambee kay waxal ne manuma siim dama toggoon cere ju bon gune yi mënuñ koo lekk ma xëy suba këppi ko moo gën nga ne fi di sosal rab bi. weeri koor wi ne alhamdulillah xoor nañ ko ba daanaka jeex na te dégguñ rajo yi di mbal-mbali foos de korité bombo kalaat ticket $1,000 second de korité bombo kalaat windigal dem ticket $3,000 korité ren gi de riisuhante du am moo tax coronavirus wi lëmbe àdduna bi mu ngi raye de waaye xaw na fee baax. ñu ngi ñaan yàlla na defal ñu xaafiya ak dal raxasal ñu feebar bi ci àdduna bi bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. Guys, no, I'm weak, but my head is huge, man. Bruh, look. Okay, I think that's the best I can get. Yeah. Go down. Okay. I think that's a win. Yeah. Let's go.